waa kër Xaadim Rasul waa kër maam Cheikh Issa Diène njabootu sëriñ Naar Diène ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène sëriñ Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides jox na ndigal taalibeb sëriñ Touba Mouride Sadikh koo xam ne jot ndigal jëfe ko mooy sedd ab xolam tey dalal am xelam muy sëriñ Sidi Diène jëwriñu sëriñ Naar Diène ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène ndigal la moo di sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides dafa sant sëriñ Sidi Diène moom sëriñ Naar Diène liggéey yub mbàcc ak jëri dajale gerte ga roñ ngooñ ma tool yi sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké ya nekk Jolof commune Thiel te sëriñ Mountakha Mbacké tudde tool ya Isnul Abrar sëriñ Sidi Diène moom sëriñ Naar Diène gannaaw ba mu amee mbégte ci ndigal lim ko jox di ko sant di ko gërëm te ànd ak taalibe yépp di ko ñaanal di ko yëgal comme bokkal maam Cheikh Issa Diène comme bokkal Cheikh Mamadou Lamine Diène waaye di soññi boppam di soññi mboolem njabootu sëriñ Naar Diène di rakkam yi ak mboolem doom yi ak taalibe yi ñu teel a faggu ay njëfandukaay lu mel ne ay rado ak i fourchette ak i sendal ak i saaku ngir dañu ko war a bàcc jëri ko dajale gerte ga roñ ngooñ ma sëriñ Sidi Diène di ko yëgal mboolem jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wala rëy yi ak am di jàmm yi waaye mi ngi sant nag mboolem transporteur yi nga xam ne dañu ko baaxoo jàppale ci ay oto saa yu ndigal ma saa ñëw tey bëgg ñu jàppale taalibe yi yóbbu leen delloo siwaat leen jàppale leen ca liggéey ba di ko yëgal sëriñ Ousmane Touré moom Alaaji Ibrahima Touré rahmatullahi alayhi Alaaji Mbay Touré moom Cheikh Issa Diène sëriñ maa looloo ca Daru Marnaan sëriñ Abdoulahi Ndaak Fall moom sëriñ Sidi Naar Diène Bay Dambeng ca Touré Mbay sëriñ Pape Ndiouga Fall sëriñ Naar Dieng ca Dakaru Ngooñ ak mboolem transporteurs yi monsieur Idika président national des transporteurs di président du groupement garage su Dakar ak képp ku son borom dogal mu am ab oto te mën koo jàppale ci liggéey bi monsieur Abdoulahad Ka maire de la commune de Touba sëriñ Sidi Diène moom sëriñ Naar Diène nag mi ngi sant mbooleem taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi ngir seen pëstef ak seen i taxawaay tey ñaan ñu làqee ci ngërëmul yàlla ak pajuk aju ci barke Xaadimu Rasuul barke maam Cheikh Issa Diène sëriñ Sidi Naar Diène daa jot ndigal ca Cheikh Mountakha Mbacké moo koy bégal sëriñ Sidi Naar bay ba daa am ngërëm te sëñ Baara maamam jaraw ay kemam te nañ Cheikh Issa mbër ma Sadikh ya naw ci ngor diine ak taalibeeg bëggu yiw sëriñ Sidi Naar sàll ngor lay dañal te ku sum ndigal foo ko seen muy tëbal murit ay ca leen addi yàgg jëf ndigal dafay bijji barkeeg ngërëm fekk mbugal ko dem ak ku yéene ko def aw ñaqam na wér gudd fan texe fekk feenu jëm la qualité fait la différence.